waaw ni nga ko waxee rek ñes noonu la kon man nañu fee fanaan xam naa ne te du jeex ñu dellu si ci góor gi màlle xam naa noppaleku na tuuti dama jaxasoo de waaw xal naa jaxasoo waaw ñu ngi toll woon ci bi mu ñëwee di sànce fii Madina dafa jëkkee jëkk fàkk dëkk bi wala dañ ko koo jox wala ñe na ko ko jox moom moo ko ñaan moom baay la waral sànc bi xam nga noonu naa la daf ci am yu ñaaw du ma ko nettali du ma ko nettali waaye ba loolu xamee te loola kat mooy lawalu loola mooy lawalu yone fanweer la mooy juróom benn fukk waade juróom benn mooy baatab allahu loola ba loolu amee mbir ma métti lool lu mat juróom ñaari nit gaañu nañ ci gaañu yoo xam ne fekk na booba commandant yi chef yi di ak ñi nga xam ne yàllaa leen xarak xandale leen ak ñooñu booba gouverneur xag seggut ci réew mi file gouverneur ndar rekk la newoon booba ki nekkoon Dakaru war a nekk tey président booba délégué la tudd boobale loolu xewee bi nga xam ne mbir mi demee na noonu moom ci boppam mu bind délégué moom gouverneur waaw waaye xamul ban ci gouverneur de gouverneur boobu xamagut fii ci réew mi lu mooy ndar xam nga ne mu tuddoon tubaab la woon xam na waaw tubaab la woon tur yu laa fàtte xarita bàyyi la woon sax bi mu bindee délégué délégué jonnee le gouverneur moo di moom lañ daan wax borom ndar borom ndar boo fu mu bëgg rek na ko wax danaa wax danaa la wax yow délégué nga wax commandant mu seetal ko mu seet moom mi bëgg fu mu bëgg ma may ko bi mu ñëwee ci commandant bi booba commandant bi fi nekk filiatar la tudd ma toppoon ci Bolokar Bolokar bu ma tombee woon ak Mame Alhadji commandant bi ne ko borom ndar may na la ci li wër kaw la fu nit nexut nga seet foo xaj nga ñaan ko danañ defar këyit yi ba mu pare ñu di ko wan la ne la fii lañ la may lii lañ la may borom ndar moo xebal kii wax délégué mu wax commandant bi mu wax si au maître yi si au maître bi moo ñëw natt natt fii natt Medina mu ne ko nag 50 mètres gi nga xam ne moom la commandant Bolokar mayoon suma bàyyi ca ñeteen nañ ko nattee suma dëkk bi fii kër yu njëkk yi yëpp 50 mètres lañ ñu natt ci noonu sànc ba keroog ba nga xamee ne ñu ngi ñëw bur bàyyi ko ñu ngi xëyee ci këram googu ci ñeteen booba waruwaay yombagut oto barihut charette xam-xam yi xàggaguñ ci liggéey charette ci pasoŋ bii ñu ne léegi booba charette yi tànki weñ dañ daan xamee mu di gërëng-gërëng yi booba xam-xam yi xagseeguñ ci sàkkal ko roulement sàkkal ko pënu posé ko ci mu mën a yóbbu lu 10 te du 10 ak ki koy xacc waaye nag moom mi may wax moom noonu la mel moom jëmmi xam la jamono mi jamono yi xam la jamono jamono yi yokku la xam-xam yi yokku na xam-xam yi yokku na man-man yi yokku na keroog ba ñuy ñëw booba mbedd mi jaar kët bunt kët Baba
mo jaar ci buntu keur mama la jige dox digante mbedd ma jox digante jakka ji ak keur mama la jige mo mbedd mi fofu lañ doxé ñu top ci koom top ci koom top ci koom be ñi ñow be jup keun baba mu taxaw xol ci ko xol ci suuf ne du fi ma nga ci yoon wolé ñu ñew be ak ci keun baba be romb ko tuuti mu delu taxaw xol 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 ne du fi ñew be fi ci tollu marché bi boba penku tali tali bi ci marché bi xam nga marché bi ñaari place la tali bi jaar ci digënté bi penku bi garab torop garab la xon mom bay moko jënd mom ko moko jëndoon mom ko moko may nguur gi ñu def ko marché fi barham jay bitigam bi ne ñaari daqara fa neewon ñu diké bi tolok mom mu jadd ñew be ci daqar yi xol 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 ne du fi delti bi delti dogati yoon wi ñew be fi keut Moussa Diop neewon waaji sekk moko mu je moko jëndoon nakalaati xamatu mom bay sekk xamoo fi asusar ne legi baba sey baba ngo baba mo jëndoon keur gogul boba ak newa nek ci koñ bi mu taxaw xol xol ne du fi ñew bi ci koñ lo bu cior bi lo batam jub bi mu jadd ci ndeyjor fi xey gi taxaw suma ko fekke doon duma la ko mëna waxe ni de fi xey gi taxaw fi la taxaw xol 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 bam yag mu ne fi la talal ñaari loxom yi ben loxo bi mo dox digante keur serigne ali wak jakka ji bi mo dox digante keur bay mahmoud ak keur sociray bi bay len jëm ni le ñu commencé di bay di commencé di bay di bay di bay di bay di bay bi une heure jot ñu ne nañ wajal julli mom bay mu ne wajal len julli gi ñu wajal julli biñu julle bi hagal kérok bay nañ bi ci buntu keur Aliou Diagne gele ne ko dalé fofalé be fi ci xay gi mune ñu nak na ngeen balé ñax mi wa fi may def suma kër gi bëgguma ñu lakk fi dara manama fekk fa doom bo bara taw amul da nañ liggéey rato bant ñu diko wax suddi xamut mune ñu ni rato la mom bay mo def loxo me ni de ne ñu ni rato la ni lañ ko rato te boba li fi deg ak li fi xaxam ak deg yi ñu wax deg xamut kenn ko xamne li ngay wang ak sa loxo li gis na nga def ni le xamut lepp bi duggal jakka ja boba di ray bi booy dañu def pax mu xoot fa lañ doon sànni boob ba taxal ko balaa fay keneen dikk sànni balaa fay keneen dikk sànni ba mbale mi matee daal gisatoo ñax gisatoo dara lu mooy doom ñu wàcc ñi bi lii mooy sañ ci bi dëkk bii ku fi jëkk a fanaan ci jigéen moy yafat jagn moy yaay mama gañu la waaw ku goor moy aliou bitey bobu ñun ay talib lañ yu fi ne bay ne ñu di leen fanan fi ci kër gi neegam ñax lañ ko defalaloon fi xamna da fay tolok fi kër jigeen ni hem fu la neegam ñax bi neewon bi nga xamne ni def nañ lolu bayyi di ñu wax ne ñu di leen fanan filé di leen fanan filé da ngeen togi be fanan filé gëna leen boolem fu ngeen di fanan waye bu ba xol yi mbu mbay ma ca kaw la xumba ga wi xamaguñu liko jar
bañu man ko wéccé xum xumu gele way biñ ko xamé fi mané fanan medina mo gënal fanan fudul medina ba ma fanana kok medina kéro bu ngeen andé di ñëw ngeen di sét pak bi waaw lu mu sol yéré baxala solon complète baxala xamé won bobo baxa bu wéx pis ba yépp mbassagn la ñu ciub ko mu nekk ak benn ciub boobu le dal yi ñuy wax Marrakech moo doon dal yi gën a xam tiitar ci dal yi xam na dal yi ko jiitoo ñu dafa wax dal yi tëgg waaye boobu dal yi tëgg bi Marrakech yi feeñee dal yi tëgg yi boobu lañu kii sañca medina daal bopp bi mu ngoog fii la tànn këram jox bay bay fi le jox bay xaadi fa le jox bay mahamad fii jox alhaji mahabdu ñang fii ci kër kii kër googu naka la borom kër gi tuddati léegi kër mu ngoog këra maroc yi boobu sëñ aliw mu ngi woon fii fii ci fi état bi ne sëñ amadou nekk fii ci kër alhaji abdoulaye moo aji makka ak momat alhaji mosina bu ouseynu dafa demoon moom bàyyi bi ko bàyyi jëlee indi ko daf ko ne defal fii sa néeg bi mu def fa néegam moom nag ku masado góor ci boppam la ouseynu liggéey na fa néeg bu baax boo xam ne bu xamee bàyyi xamee gan gum fonk xeebal ko ca néeg ba mu dal fa bi moo feeñal mbir yi ndax booba yaayam soxna si mu ngi dunda waaw waaw 29 ca muj ga su du benn weer de ñaari weer ci la faylu bi feeñ 37 la fi la bàyyi jógee fii dem xaji gannaaw bu mu yibbisee la maam soog a dem kon ñu ne daal yaayam fekkee na lu bari ci moom ah waaw lépp la fekkee lépp la fekkee waaw ñu sànc medina nag mel ni ki néeg bi ñu toog nii daal mooy néeg bi mu fil bi ñu fi liggéey woon néeg bi ñu toog nii bi mu jàkka liggéey boobu néegi ñax la woon kooku neexatu fi ci kanam néegi ñax bi maanaam ci penku néegi ñax bi fi la néeg bi toog bi ñuy liggéey jàkka ji liggéey bi ñuy yokk nii le ku ñuy wax Amad Sall moo toppoon ci architecte ba ki nga ki du ki xamee woon liggéey bi Amad Sall moo ca teg kii woon moo toppoon ci moom daf ko noonu ñu daane néeg bi le tabax ko étage mu ne ko man yàlla indiwul ma fi pour yàq néeg bi ñuy defar ko ba mat made ci tëdd dara jotu ko made ko dajji man yàlla indiwul ma fi pour yàq man yàlla bi ma fi indi jagal la ma fi indie waaye duhut yàq looloo tax bi ñoo def tabax taaxi ko bi ñu def ko fii waaye moom daal mu ne buñ ko sampal taaxi ko waaw mu ne moom néeg bi ñu ko bi mu tabaxaloon boppam daal te moom du ko yàq moom yàlla indiwul ko fi ndéeg yàq daay wax na dëgg de wallahi lim jagal lim jagal yàlla rek ko mos a mën a jagal te kat ba mu ba alaji ba ma fee jagul jagalagut ko woon ko ba nag dama ne lim jagal moom rek ko mën a jagal xanaa bi mu ñëwee nag ba sànc nag dëkki boppam xanaa ñu bàyyi ko nag bàyyi ko comme que texoole ko nag ñoom déedéet bàyyi bañ tëlee lañ ba tëlee moo leen baloo tëli ñi ko bañ a ñëpp tëlee leen baloo waaw dëkk bi di yokku ni ñuy ñëw fii mu ne nii de wax na ci làmmeñam ma dégg mu ne fii ñu tuddee ne tan la mu ne moom ay teng la fi gis wax na ma dégg mu ne fi léeg mbadaxun ku yiix a dëkk sa kër sori mbaa mu cher
ñi ñaari wa wana ko ma dégg dé bam ko wax mu ngi ci pengu jakka yi mbiri acc makam naka la démé ali makka gi bañ yi nga xamné ñoko bañoon modon ñi xamoon teranga ñi tuddé woon sëriñ té matuñ sëriñ tudé né chef la ñi tudé seen bop buur té duñ ko ak tuba bi fook né wéxay dara la té da ki wéxal ñuulal mo dé mo xamé dara bu ko défé ci ku ñu wéx mu neccé bu ko défé ci ku ñuul mu neccé ñoñu bé manatuñ rek lañ ba bé manatuñ lañ ba gouverneur bi nekkon dakaro bañ ko bañ taxale gouverneur ga ci ndar indi ko dakaro gouverneur ba ma xama ho bay ni ci lamagnam la ko degge de te ma koy fekke bim ko waxe de lum ko waxe modi bëgg ñu gisé mom waxtaan bobo dëkk bi mboro mi bari na té wax yi bari ñi dik di joggé ci bitim réew té kenn manu leena téré dik nga xam nañ digal ci seen réew mo ambassade yi nga xam nañ ñoo né fi ñoo joggé fi nekk ci seen réew yo may lañ leen ñu dugg ci Sénégal kenn manu leena téré dik bu mi bari lool ñuy di bind ay lettre parce que bu ne def nañ ko bam démé mo gouverneur ba gouverneur bi jang na arab dégg na arab mu ne bay du luma doxale suma digënté yow waxal mako ne ko bon limay wax ak yow koko dana ko xam ci arab lañ di wax mu ne ko ñett témer lettre ak juroom benn fukki lettre ak juroom ñetti lettre ñu ngi fi ci suma tiroual bi benn lettre mu waxu ci yow lu baax benn lettre commandant bay wax loolu ki gouverneur bu ci Dakar moko wax loolu mu ne ko nak lettre yoyu la xamul naka nga def ak ñoom ñi bidd lettre yi naka nga def ak ñoom genné lettre yi diwo bindi bi le niwo bindi bi le be ñett témeri lettre yi ak giroom ben fukki lettre ak giroom ñett jeex mu ne ko wax lo xam ci ñi nak ñu ko laaje ni ko lo xam ci ñi mu ne ko ñi awma luma xam ci ñoom lu muy baax mu ne ko waaw lu tax nag ñoom ñu wax ci yow wax yu mel nii mu ne xañ ne loolu lañ xam ci man waaye man xamuma ci ñoom lu muy baax gouverneur bi ne ko contrarier maanaam li nga wax doy hu noonu dang ko waxee ndik bëgg a rafetal waaye liñ lay wax ñoom ci ñoom la ne su nehuloon ci ñoom duñ ko xam yow mi ko xamul ci ñoom bindu la ko.